asalaamaaleykum mbokk internetu jammjinfos.net maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziare di amati mbégteeg bànneex janowaat ak yéen ci jotaay yi ni mel di ziar bu baax a baax sama caméraman Cheikh Dramé waaye tamit di jaajëfal le PDG Muntaxa comme ça su nekk rek ni ma koy defee ak yéen seen émission bu mag bi nga xamante ni moo di aji avec di xew fii ci jammjinfos.net tey nag dama déplacé wu daal di ñëw seet si nag ki nga xamante ni moo di maman Thiaba Thiès moom nag du ku nuy présenté ndax xàmme ngeen ko bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la nekkee ci aar bi waaye tamit wàññiwaat gone yi nga xamante ni ñoom ñoo dëng ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ci loolu tey nag nekk bésu anniversaire am ñu kontaan bu baax a baax ñëw ci dalam bi nga xamante ni moo di këram waxtaan ak moom waaye tamit ñu daal di koy bettee ak mbégte ñu koy ñaanal bu baax a baax ci anniversaire am bi mu yàgg koo féete bu baax a baax di ko ñaanal rek mu yàgg tegoo kolu màkk gi waaye tamit di ko ñaanal bu baax a baax yàlla gën ko fee bàyyi ba nga xamante ni xale yi nga xamante ni dëng nañ te mu fekkee mu mën a jëbbanti ñëpp kon maman ñu ngi lay ziar bu baax a baax bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan jammjinfos.net di la ñaanal bu baax a baax sa anniversaire bi yàlla yàgg la fee bàyyi nga yàgg a teewloo sa bés bu mag bi. aleykum salaam nee na tuuti maa ngi leen di nuyu yéen tam bu baax a baax leen ziar leen jox seen yéeguwaay bi leen yàlla suñu borom bataleel waa Jammji-info fu waaye mën a toll di ma dégg xamal ne tey ñoo teew fii sama kër teew ci bisu bànneex bisu mbégte ndax bisu mbégte passé wul bis ba nga juddoo woon nga toog bu fekkee ko ay at dara dàqu ko tey muy sama jour anniversaire le 28 novembre du tey rek lañ fi ñëw daaw nii lañ ma bette defal ma ko tey wallaay Thiès laa jógee dama demoon tournée ji wallaay maa ngi doog a ñëw xale bi woo ma di ma wax lu kenn xamul ndekete yoo moom fàttewuñu bis bi ndax mu talaa dafa nekk koo xamante ne doom la ci man fii ci sud yi moo fi jëkk a teg tànkam bu taxe bu ñëpp dee ñëw moo leen tax a ñime nag wax dëgg yàlla ñu def émission man ak moom sama doom bu góor Mar Ndiaye xamal ko ne ko le 28 novembre mooy date d'anniversaire muy daaw ñu teew fii tey jii itam wallaay xamoon naa ne tey la 28 novembre mais sama xel xalaatul woon ne moom mi ngi ci xelam sax ba ñu jekk saanee ñëw sama kaw kon maa ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu lay sant bu baax a baax te li la gërëm ci li ni mel ndax ki nga xamante ni moom mooy Muntaxa le PDG mën naa ni semaine bi yëpp saa su nekk rek dafay toog bu leen fàtte le 28 novembre moom mooy anniversaire maman Thiaba Thiès kon fàttali leen ma ko ba bis ni tey mu daal di def lépp li nga xamante ni fa la dooleem yem rek mu daal di ciy jariñu daal di def tout def lépp dem ci ki nga xamante ni nag moo di Global Textile daal di ko koy diis moom it mu daal di ciy def lu ama am solo ndax comme dani taalibe Serigne Abdou Karim Mbàkke la kon kooku duma ko patoolu ndaw dama koy patoolu rëy kon ñuy jaajëfal borom Global Textile ci li ni mel maman ginnaaw bi ñu la ziyaaree ñu daal di wax ci aar bi xam naa duñ ci sori ndax wax nga ci waxati ci waaye tey am na thème boo xamante ni indi naa ko mooy ci lu jëm ci wàllu yaay ak doom muy doom yi nga xamante ni dañuy néewal doole seeni waajur mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo xeeb seeni waajur ba ñi nga xamante ni sax dañuy jot seen ay may gu njëkk di uti beneen yaay di leen ko jox ñu di ko daloo loolu doon loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la ma fas yéene ci waxtaan ak yow ndax am naa yaakaar ni boo waxee danañu dégg waaye laata ñu egg si loolu rek dañuy daal di waxtaan ci aar bi maman ndax aar bi fi mu ne nii am na tiitaange boo xamante ni ñun am nañ ko ndax bu ñu dëngaan yéen lañ daan xool tey ñu dem ba benn instant gis nañ ni ay bu ñu gisul li nga xamante ni moo di ay action gis yi nga xamante ni moom lañ daan bañ Novelas télé sénégalais yi di ko teg mu doon loo xamante ni lu doy waar la tey ban jàngat nga am ci aaru léegi ak série yi nga xamante ni moom mooy daw ci télé yi te tegginewul waaw jàngat bi jàngat nañ ci ba tas fi ne li ci des mooy delloo si leen ndax damaa yaakaar ne fi mu nekk nii dañoo maam ndax Novelas yooyu nga tudd ñoo daan génne télé film yi nga xam ne boo respecté sa doom sa dem respecté la du ngeen bokk toog di ko seetaan man maa nga bañe woon film ca diggante Dynastie ak Dallas boobu boo juddoo gone nga ma ñaawlu ko woon ba mosuma koo seetaan man nag yàlla dafa de maa ko wax maa ko waxaat dama fiire sax Novelas yi awma ci ñoom benn soxla ndax damaa yaakaar lu ñuy xool ci moom bu ñu ko xoolee ci noonu gis ko te la nga moomul soo ko mën bu la mën a yàqal sa reer la nga moom nu mu lay def xanaa doo tëri te nun li nu moom mooy li ñuy sol sénégalais sol déguisement Sénégal nekk femme sénégalaise defar ba mu baax mu sóoru def defar sa kanam di wax ñuy dégg kenn du la traduire kenn du la jottali defe naa booboo dàq bii nga xam ne mooy daw ci Novelas yi suñu demee tey ba li nga xam ne dañu ko daan jéggaani ba demoon na sax nag ba jeex fi bu du boo jàppul seen yu yi réseau bi di teg xamal ne amatul ci suñu seen yi nag wax dëgg yàlla Novelas yëpp dindi nañ leen li nga daan kar ay yenn film yi amatul waaye léegi ba mu ñàkkee nag ndax nun noo ko fiire ba mu dem série yi commencé di daw ku nekk fu ma nekk waaye di fa tourné ñu dem ba série yooyu di ko delloo si waat ñun di ko xale yi di ko tourné gënalu ma déedéet gënalu ma nag ku loo xamul kaana mu ron wallahi gënalu ma parce que aar moom lu nekk la ciy dab mais yow yaay xam la la ca war ak la la ca warul li la ci war nga def ko la la ca warul nga retiré
dem taxaw ne leen lu nee la ciy dab ku ne dugg naa ci aar te def loo wuñu la loo xamante ne sa diine laaju ko wala sa tarixa wala sa jom wala sa ngor amul dañ la ko way dañ la koy wax waaw dañ lay proposer nag parce que dañ lay proposer rek nag mais duñ la ne force la solo lii da lay neex defal lii daf lay neex bu la neexul nga ba ko fa soo seetee ba xam ne lii bokkul ak sa aada bàyyi ko fa bàyyi ko ki mu doon aadaam ka mu doon aadaam kenn du ko mës a sikk mais yow mi mul sa aada boo ko defee ñu sikk la kon bàyyi ko ki mu doon aadaam moom mu def ko ñun film Novelas taxuñu woon a jóg dañu jógoon pour série yi di wane li nga xamante ne moo fi passé tey lu baax gone yi tey yi mun cee roy di wane li maam yi daan dund te ndey yi fekk ko fi donn ko doom yi mun koo donnaat ba sët yi jot ci li yéen waroon a yëkkati waaye du ay film Novelas. mi ndax jàppoon ni tey yooyu nga xamante ni moom la ñuy fësal ci suñu ay télé tey bokk na ci li gën a yàq jamono ji. bokk na ci li ko gën a nga wax ndax fa jamono nekkoon su fa jógul woon lii du yegg si mbaa gone guñ ko proposé doo ko def xanaa gën a yàq waaye fekk dama yàq ba noppi moom man ba ma ciy toll ñemewu ma woon lii ba ma ciy toll ñemewu ma ko woon te noonu ñu ma éduqué woon ba sañu ma ko woon foofu laa teg sama njaboot ba ku leen demoon jox leen des milliards duñ ko def kon mbir mi ñun parents yi sax am ci part de responsabilité borom kër laa comme ñëpp ay doomu jigéen rek laa am benn doom bu góor laa am muy maar Moussa Ndiaye ñaar ñoo fi nekk waxuma leen xarabuma kenn nag waaye maa ngi gërëm yàlla aw ma sa doom juy suux cigarette kon du ma am doom juy sàggnu kon dañ ciy teg suñu fit di ci teg suñu bakkan ciiw ñu ne lan la ñu ne la ko taay ci téléphone nga ne ah muy sa doom am na lu ko gën. te ñi nga xamante ni ñoom ñooy yenn comédiens yi nga xamante ni ñoom nee nañ amatuñu jot maanaam kër yi dafa bari stress bureau yi dafa bari stress kon donc talatuñu ñoom ne fi naan dañuy wan nii wala naa dañuy wane rek li nga xamante ni moom moo nekk seen xol maanaam dañuy fësali ci seen xol mais ñoom amatuñu jot pour ñëw naan dañuy yeete tey yenn comédiens yooyu nga xamante ni dañuy faral di wax loolu tey ñoom lan nga leen di wax ngir mën leen delloo si waat. ku yeewul doo yeete ku biddanti doo yee koy xëdd dégg nga bu baax yeewuñu boo yeewoon googu kàddu sax doo ko wax te nga nekk comédien leer la ne dangaa jóg pour war a yeete boo toogee naa amatuma jotu yeete yow ba nga nelawee sax yàgg na man ñooñu duñ ma yee man nag ba ma sël ma ba tey gëmaatuma. ñu lay jaajëfal bu baax a baax Mama Thiaba ci yooyu kàddu rafet na amatina solo comme saa su ne rek nee naa ci suñu jotaay yi ni mel jàmm ji info saa su ne rek dafay daal di daloo ki nga xamante ni moom moo di Mama Thiaba loolee nag du leen lu dul mentalité bi nekk ci moom looloo tax saa su ne rek ñu di ko dëpp suñuy caméra xam nañ ne nag jot amul ndax tournage yi bari na mais rek daf ñu ko daal di nangul ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci loolu kon donc dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di thème bi ak aji avec nee naa tey dama koy changé daal di indi nag li nga xamante ni moo di thème bi am na yaakaar ni dina leen amal solo ci lu jëm ci wàllu waajur ak doom yi nga xamante ni dañuy xeeb seeni waajur ba seen may gu njëkk bu ñëwee duñ ko teg ci seeni ay yoxo waajur mu doon loo xamante ni lu doy waar la tey boo ma doon jàngatal loolu defal ma ci analyse lan nga yaakaar ni tey moo waral gone yi tey di def loolu. xeeb sa waajur départ bu amul arrivé di nga départ nag waaye doo arrivé te damaa defe ne garage bi boo ci demee te oto bu yëpp xam nga fu mu jëm. bii Kolda bii Tamba bii Farafeñe bii bu Louga ba ca ngaay mexe gi ma bàyyi ko boo fa yeggee ca garage ba ngay taxaw ña nga yeboon wàcc nga doog a yeb ñeneen xanaa am na ci solo ka xeeb waajuram dafa départ mais xamul fu muy arrivé xamu ko te est-ce que la nga tax nga xeeb sa waajur wanu la ko mooy faible sa kanam yàlla ak yow budu woon ak yow laay xaar boo ko defee gone te mu di am tëxit bu ko neexee aj ay bakkanam aj ay mbagam man yaakaaruma genn gone ba ma xëyee ba tey wàccu ma te lu ma liggéey sama biir kër la jëm aw ma or aw ma ngalam man aw ma sa oto gone gi wax na ko léegi aw ma oto kër gi dama ko luye 100 000 francs lay fay par weer di fay ndox ak courant néew ma genn gone yàlla ak yow gone gu ci dégg yàlla ak yow bu xamut boppam day yëkkati ay mbagam day fàtte njureel ga xelam lu muy dem lu li sama poos sama yaay amul benn problème moom na nga ko daaj xaalis bi rek kon bu la neexee nga xeeb ko waaye may gu jëkk soo bëggee mu dëkk te ànd ak barke sa ndey da cay ànd waaye ku tànnal sa bopp jëkkër firiri rek fararar foo dajeeg moom baax na noo ko amee fal ilaay xam dana la neex bu xoolal say bokk lu leen neex bu la neex nga nëbb sa bay gu jëkk waaye bu keroogee di nga xam ne du dëkk day gane si rek waaye dalee teel a woon gannaaw du doon jëkkër ju lay sàmm ëllëg di la suturaal doo ko ci am mën naa nekk nag jëkkëri avenir rek plaisir rek yooyu ngeen bëgg nom naa ko. mi ndax jàppoon ni tey waajur yi ñoom ñooy xërtal seen doom ci yi ni mel ndax wax nga ko sànq doom boo ko negg na gale mu yaakaar ni moo la moom fàtte ni yaa ko jur tey jii ndax jàppoon ni tey kon erreur bi ci côté boobu si ñoom la allu wér wax naa la ko jigéen laa jaboot laa juboote naa ay jigéen laa ëppale ñaari góor a fi am doom yaa ngi nii ci biti sama rakk bu jigéen na nga nee ci biti su bëggee xel mu rafet Faat Juuf la tudd ma nga nii di ma dégg wala dégg-dégg bu neex sama kër gi la jëm si neexuma deret nag
su may wax sa nga xam ko ci man waaye ci dëgg laa judd ci lay faatu. waa ma ne ki nga yaakaar mu war laa remplacer ëllëg ki nga yaakaar mu war a def ci moom jom ba mu donn la ba liggéey mu niru la fu ñu nee doomi diw la ay bañ feeñ doo ko defar da nga koy defar. waaye boo gisee tey jii gone gee ñu may ko 3 millions nga ne sa doom ah dàqu la de gënu laa jekk de dangaa war a génn wane sa bopp kii bu ñu ko may 3 millions war nga am juróom mu daal di gis boppam yëkkati mbagam lu tax nga di ko tagg yow mi ndeyam ndax da ngaa amoon fanweeri junni man sama première may ñaar fukk la woon 100 000 waaw waaye nan njaboot gi barkeel rek te sëy bi barkeel sama bokk ànd ci loolu yëpp parents yi dañu koy def gone kenn du ko ne yàlla ak yow day mel ni moo lay yilif man duma la ne yàlla ak yow duma la ne sudul woon yow duma la ne yow lay xaar barkeb sëñ Bamba sama waa kër ngi di ma dégloo ma may ma jël nag waaye doom jaakama tàllal la loxo nga dee man ba ma xëyee ba tey wàccu man xaali ko ngone maa ngi gërëm yàlla kon loolu du ma ci dugg du ma ci dox man du ma dox ci loolu man sama waa kër waxuma la respect mais dañ ma ragal maam Fatou mi jëkk a sëy ñaari yoon la sëy sama baat ca kaw lu waay di wax ne yàlla tax fii la may gu jëkkam tege ma ànd ak moom dem sama kër yaay mu del siwaat maye gu jëkkam ñëw fekk fi sama benn rek bu fi dëkk ndaagam bu ma ne ko kaay jël ñu wane ko ci kër gi ba pare yóbbu sama kër yaay man luy xew sama kër yaay ngi nii di ma dégg fa la ñuy daanu mu njëf ci ak ñaanam ñu doog a def lu wax ndey jëm yi topp ci Ibrahima Fall takk ko maye gu jëkkam fii sama loxo sama doomi càmmiñ la fii la tege man ku ma xeeb ma taf la dama lay bage xanaa ko xeeb sa ndey bu bésu am doom dikkee ngénteel taw dangaa yaakaar sa bopp ku ne maa la langal fii su ma may sa may gu jëkk su moom bon du ma la langal ak maa bari ful la yi affaire bi ndey ci la doon naa waxtaan ak benn booy jamonoom benn maire di julli ma ne ko sa yaay jox ko cër waay affaire bi ndey ci la maire bi def nii loxoom am na lu mat 80 ans ma ne tekk mu wird ba dajal dama nanga def ma ne ko maa ngi mun ma doo ko wax loolu da nga ko naa lépp ndey la xanaa fii la wax mën a yem. wallaahi ñi nga xamante ni ñoom it dañuy faral di wax naan may gu njëkk ji bu ñëwee compte bloqué laa koy def ndax amul kenn koo xamante ni dana ko teg bët du yaay du papa ba bàjjan di ci wax yow tey ji ñooñu loo leen boo amee doom débloqué ah waaw ku lay teralal say njëkke ku lay teralal say ndey ku lay teralal say bokki jëkkër lang 19 heures ba nit ñi naan allah fajar ndey doo nga ko mën keneen ku la ne mënal naa la ko njëgu dëkk tax mbaa nga jar ko mbaa mu am yaakaar ci yow dara ndey kenn la benn bët ba ca moom benn la day weex tàll du ma sa soppeeku ku la ne doom laa la def àllarba xoola bët ba mu weex ba alxames ma xonq affaire bi ndey ci la. kon ñooñu nga xamante ni tey ñoom ñooy faral di def loolu tey bu ñu demee ba sëy bi am problème kan nga yaakaar ni moo ko war a lijjanti. sëy ba sax problème ba day gaaw ndax ku na wadi sa ndey kërug jàmbur goo wàcc ñu xeeb la ki ëmb juróom-ñeenti weer boot ñetti at boole nax ak neexal ba nga mel ni nga war a mel kenn gënu la doomi jàmbur buuree ca àll ba judd ci farata yàlla ak sunnas Muhammad ñëw fekk si la fekk la nga jël sa ndey di ko fobeeree du am ci yow confiance soo nee yaayam xel xeelu mun la bu subaa nga fobeeree ko ndax maa fekkoon nga fobeeree sa ndey sëy ba du yàgg sëy ba du yàgg sëy bi gàllaajug ndey benn la ci doom. léegi nag ba tey ñu ngi ci biir thème bi de ndax am na ñoo xamante ni dañuy taxaw bu seen yaay ne benn ñu ne fukk ba noppi teg ca nag ndax yaa ma jur te loolu moom doon na loo xamante ni lu ma jaaxal la yow il faut ma def test xool ndax yaa ma jur. Seydina wa Mawlana man la déedéet bu def test woo sa baay test kay benn la ADN bàyyi ci gaaw wol sa baay laa lay wax laaj ko ndax moo la jur maa la jur wala déet. ndax su ma la man loo ma ko waxee sax man la même man su ma la juróon su ma xamoon ne nii ngay dikk balaa ngaa ñëw ma avorté la ndax joom ji taxaw di wax yenn yi ndeyam jatta jur man barke Maulana du am sama kër ndax amul woon sama kër yaay sama yaay ngi nii toog di ma dégg soxna may mun a fay yal na fi yàgg te gànde ko wér da ngay sëgg booy wax ba boo yëkkatee kudd mu ne keleng dee nga ndax nee na kudd gi nga koy tontoo dangaa ñeme wut a wax ay laaxa illallah gën di yëngu wala ngay dëbb te muy wax yow tam loolu bu ko xalaat te tolloon na nu ko doo dëgg lu mu la fekkoon ngay de bu dee raxas danga naan tekk ba mu wax ba pare bu dee day saaga moo xam lu ko ci neex mu wax nag moom rek la woon bis ba sama borom yónnee ndax du yónnee sax bis boobu moom mooy teewul boppam mooy jël jëlal hoo yasal kamara bi sama batima fi ard moom mooy teew wëlbati la fa mu la sose woon nga wëlbatiku ba gane àddina suñu borom rek kay mën a teew du yónni ko yàlla bind bis boobu sa yaay rek la yàlla nangu nga fekke sa yaay fekke léegi-léegi yàlla def la gën ñu uufal la sa yaay débb ci biir suuf baay du dem de déedéet ca accouchement ba la ko yàlla jële bàyyi toujours ci biti lay des kooku doom dong ndey dong koy àngu yàlla nangu mu fekkee rek wala yàlla nangu ñu ufal la sa doom nga ñibbi jom yamal xiyamatul akbar yàlla na yàlla yërëm kon gàllaaj ga ca ndey dooma ko war diggasam gis nga fi mu ne neex nga ma trop yow Adja mais su ma la doon ñaanal te fekk ma sa yaay ñaanal la ñaan googu du dal bul sonn xam nga ñaanu ndey nu mel ci doom danga koy dëw daf mel ni nit ku ñu diw dëwlin ba pare xëpp ko suuf du tax xam nga day tax danaan ñàgg koo koy ñaanu ndey nga sangu ba set fomp ba set ma xëpp la suuf ma barastiku sa ndey ñaanalu la
bëgguma xam man ca ba Alaaji Baara ku ndeyam liggéeyaloo la ku sa yaay ñaanal bëgguma ko xam te duma la xam sax. nit ñi dañuy réere loolu am na ñoo xamante ni seeni ndey dañuy liggéey ba fi liggéey yam waaye ñaan nga mooy des mooy waral li ci ëpp nee nañu koo xamante ni dafay tàq jëfet jékki-jékki fay. teraanga jaay manqué ndax yaaye ñaanut baay barkab doom la waaye ngërëmal ndey mooy teraanga bu baay ñaanee ba mu tàkk ndey day ñaan bu mel ni pétrole bu ñu sotti ci ak séeb muy jëfa fa fi waaye maasula naa makk sama sër ba yaay ñaawut mooy départ ba amul arrivé rek mooy départ waaye doo arrivé de yow da ngay xel di tararare rek waaye doo xam foo yem te it nag ñu ngi réerewuñu mbir sax surtout nag jigéen ju koy def ndax njurum doom yàlla bu mu ump benn jigéen yàlla bu mu ko ump waaye jigéen ju jaar ci njurum doom li nga war a njëkk a def mooy sukk ci sa kanamu yaay tàllal ko sa ñaar loxo jéggalu ko te xam ne nii rek la woon fa laa mën a yem. tey jotul ñoom it ñu delloo si waat seen xel bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu. ñun buñ ko defee baax na buñ ko deful baax na ñun jàll nañ ba pare rafet nañ ba pare kenn mënu noo ñaawal ñun ndey rafet nan ba pare kenn mënu noo ñaawal dara gën tamit nga dugg ci néegu say à l'âge de 14 ans jur ca say doom juraat ca macha allah sama xaalis ne fu ko yàlla commencé fu mu ko yemale ànd ak ñoom ba ñu màgg nu ñu def rek baax na du këpp ci ndey ba àdduna tukki ci doom lay këpp doom du lor ndey